Rewmi 24 TV. mi ngoog son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngoog dugg si ci fi nga xamante ne moom mooy palais de la république niki tey ji 2 avril 2024 mu doon jour boo xam ne askan bi yépp seen xol daal dinay fees waaye seen xol daal dinay féex ngir ki ñu bëgg a fal nañ ko ngir ne Macky Sall tey lay jógee ci bopp réew mi mu doon loo xam ne képp kuy patriote rek bis bi daal dina lay marqué lool sa mbir xol kenn dootul fàtte bile jour mu doon président boo xamee ne ca prison ba la jugee jubale directement ca palais ba ci lu matul 1 mois daanaka mi ngoo ko muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président au Sénégal mi ngoo ko yéen a ngi koy gis tey jii